la ñu defoon mise en délibéré tribunal de grande instance bu Tambacounda xëy taal di joxe li nga xam ni moom mooy verdict bi fukk ak juróom ci waxambaane yi nga xam ni ñoo bokk ci Balou ñoom nag dañ leen denc luy toll ci ñetti weer ñeent ci ñoo nga xam ni ñu nga bokkoon ci ñoom itam bàyyi nañ leen ñu moom seen bopp ci fukk ak juróom yi bokk na ci ñaari étudiant yi nga xam ne dañu waroon yeggale seeni njàng lu ñu mën a jàpp mooy fukk ak juróom-ñeenti waxambaane yooyu nga xam ni dañ leen tuumaloon dañu jàppante woon ak ay gendarme loolu mi ngi amoon ci juróom-ñeenti fan ci weeru août bi ñu génn ci fukki fan ak ñeent ci weeru août bi ñu génn ñu placé leen sous mandat de dépôt daal di leen àtte ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août bi ñu génn li nga xam ne procureur bi laajoon naka ñu tëj leen benn at boo xam ne ñetti weer yi dañ koy tëdd loolu mooy li nga xam ni moom la àttekat yi mujj jàpp daal muy verdict bi nga xam ni jot na am ci fàttali nag ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni waajur daal di woon nañu amal délégation ñëw ba Tambacounda daal di jéggalu si askan wi jéggalu si njiitalal diwaan bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu àtte jéggalu waale ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi xeexoo yooyu nga xam ne doxoon na diggante waxambaane yi ak gendarme yi mi ngi amoon ci benn jongante match football bi ñu waroon amal ci Balou ñu tere woon leen ka loolu lépp daal di mujj ci li nga xam ni moom mooy jàppante